asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk sunu xikma bi nag tey day wax ni indama yarmil insaanu turaaba ala man yuhib fi qabrihi yajibu an yaarifa amrayni anna dunya taafihatun wala tubqi shay'an wa anna baqaahu fiha lan yastamira tawila rahimallahu kulla man faqadnaahu xakim bi nee na su doom aadama tibbee suuf sànni ko ci koo xam ne ku mu bëggoon la ci bàmmeelam maanaam bu gasee kenn suul ko rek nee na war naa xam ñaari mbir bi ci jiitu ma xam ne àdduna du dara lu ñàkk solo la te doyadi te du fi bàyyi dara itam loolu mooy bi njëkk bi mu war a njëkk xam waaye bi ci topp mooy moom mi ci boppam des gi mu fi des xam na ne dootul mën a continuer ti lu bari du continuer lu gudd ndax kii mu doon àndal bëgg ko teg ko fu kawe ak lu mën a doon ca moom tey jii moom la jël suuf sotti ci kawam nii xam na ne kon moom mi dootu fi desati lu yàgg loolu nag sayyidatuna Fatimatu Zahra bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko saxaaba ya bi nga xamee ne waa juróom wa génn na àdduna di sangum mbindee fii Seydina Muhammad bañ ko dencee ba wàññi ko dafa ne leen woon ataabat anfusukum an taxsu turaaba ala rasi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax mos ànd ngeen xel mu dal yéen saxaaba yi ndax ànd ngeen xel mu dal ginnaaw ba ngeen tibbee suuf di ko sotti ci bopp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kawe na loolu waaye liñ ciy jànge rek mooy ne ndegam kookee lañu def suuf ci kawam war nañ xam ne kenn ku ne ci ñun danañ def suuf ci sa kaw yàlla na yeex waaye diggante bin fiy nekk itam te toujours ñuy gën a bëgg muy gën a yàgg mu gàttoo mu gudd rek yàlla na nu yàlla dimbalil boppam teg ñu ci siraatal mustaqim dimbali nu ba duñ fi def loo xam dañuy sonal ginnaaw bu ñu sottee suuf ndax sotti suuf mettiwut jafe-jafe àdduna mettiwut li metti mooy ginnaaw sotti suuf su fekkee nit ki amu fa lam doon yaakaar yàlla na nu yàlla fegal lépp lu fay mbugal ak naqar yàlla na nu fa yàlla musal ci lépp luy gàllankoore ba teenoo àgg ci yërmande sunu borom tabaraka wa taala yàlla na nu fa yàlla defal tawfiqi ñu dajee njéggaluk yàlla ak yërmandeem bi jaahi nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax xakim bi ñaan ne yàlla na yàlla yërëm képp ku nu ñàkk mooy jiitu ji bu nu fàtte nag benn yoon di wax allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullah